Monday, the 20th of January 2020. Ok, lii mooy lundi le 20 janvier 2020. Object pronouns. Object pronouns comme ni ma la ko joxe woon en fait dara ci indi tableau bi noonu léegi nag exemple la andi tey xamoon na naa object pronouns mooy loo xam ne dafay dékku daal maanaam toujours wax ji day jëm ci moom comme bu ma ne la give me your phone number mooy jox ma sa numéro téléphone. Give me jox ma di nga magoo ngay dégg give me jox ma give me your phone number jox ma sa numéro téléphone. bu ma nee par exemple xam naa la yow I know you mooy xam naa la. bu ma la bëgg a wax ndax yow xam nga ma do you know me ndax xam nga ma gis nga pan baat bi ni muy dee ko wax ji I know Modou xam naa Modou léegi nag boo bañee jaar ci turu Modou da nga naan I know him xam naa ko nga xam ne him gi moom lay remplacer daal moom. I know Modou and Dame xam naa Modou ak Dame tey nag moom ñu bari nga boole maanaam ñaar nit nga boole te li nga dalee ñaar ba moo xam lim bu nu mu mën di toll boo bañee tudd ñooña zam ngay wax parce que da nga ne I know Modou and Dame xam naa Modou ak Dame xam naa leen kon leen gi mooy zam I know them wala I know them mooy xam naa leen wante itam nag zam gi dana jëm ci leneen lu nekkul nit waaye damay bañ xëy na mu compliqué mais dinaa si ñëwaat ak yeneen exemple ba mu gën a yaatu. Thank you.